ci seen diggante ak sëriñ bi mi nga xam ni xool am nañ ci lu wóor ne ñoo ko seqal yépp ci réew mi Papis, tu sais, xam xaw ma sax fan lay commencer mais nag boo ko joxee akam mel ne desaloo doo xam nañ ne bokk réew mi yëpp ñu doon bokk di jullit yëpp xam nañ ne gis nañ ñu yëgee sëriñ bi sëriñ itam ci digg ma borom ak jox giñ ko jox ak xam loolu yoolu xam na kon nag loolu ñoo ngi leen di sant leen ci gërëm bu baax a baax di ci soñ suñu bopp fas yéene bu gën a ànd leen dax ci liggéeyal lislaam nag mooy liggéeyal jullit yi rek lu tax yow tamit parce que loolu alhamdulilahi rabbil alamin mënu ma fàtte que fàtte sëriñ bi fàggul loolu lépp moo ko njëkk ci man en fait mënu ma ko fàtte suñuy réew te lii dëgg-dëgg yow turam muy Abdul Xaadim Abdullahi wax